Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang procès bi nga xam ne nii le 16 la incha allah mu doon procès bu am solo ci képp ki nga xam ne nii sénégalais nga ci képp ki nga xam ne nii patriote nga wala sympathisant nga ndax procès bii nii bokk na ci li nga xam ne nii mooy définir ëllëgu président Ousmane Sonko ci élection yi nga xam ne nii ñu ngi koy jublu muy élection 2024 yi mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu saxalaat ci commentaire yi. bokk ci complot bi yëpp tey ñoom ñi ngi ci xat-xat ku ci dem élection ñu duma la te man maa ngi gagné samay élection kon yàlla mi ngi wax ak ñun. wa araadu bihi kaydan faja'alnahum al-akhsarin. Ils voulaient ruser contre lui, mais ce sont eux que nous rendîmes les plus grands perdants. saa su ne ñu jóge ki pexe waaye saa buñ pexee ba àggal ñay perte ñëpp ñoo cay gën a perte. axsar mooy ki gën a perte ki gën a daanu ci kàmb gam doon gasalaate. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps. ni bis bu paree nag ci acteur politique yi dina fi duma citoyen bëccëg mbir kam te kenn du am foo ko jooyee kon li ñu bokk muy réew mi nga xam ne ñëpp xam nañ ne li fi xew du yoon jël say mbokk ak say laq leen sa gannaaw ku ñu ne sàcc nay milliards sax mun na dem tëddi nelaw di seet nag ku àndul ak yow suñu nee fukki dërëm manqué na ci comptabilité am sax nga ne kaso askan wi di ko seetaan loolu du yoon li xew ci dossier ñoom Khalifa Sall du yoon mais ñun dooruñu ko tey damay fàttali ni 2012 boobu dooruma politique ñu def émission maag Moubarak Lo maa leen njëkk ne cette histoire de CREI là c'est un danger pour le pays justice boo xam ne inquisitoire ba pare benn ni tey toog di arrêté listam ne diw na dem CREI diw du dem ñu jox ko teg ko ci loxo nit ku romb nga ne ko sa service bi rafet na dem ko jëlee loolu du justice te gis nañ fi mu mujje ñuy seetaan loolu ak yeneen bi muy tongal fii ay ñoom Nafi Ngom Keïta keneen ak keneen yow ñëw nga parce que si di wax na léegi patrie avant parti nangam waaye gestion sobre et vertueuse ku ne gestion sobre et vertueuse nit ñëw taxaw ne la ah lii de baaxul lii de ñu ngi lubal xaalisu réew mi nga tongal ko kon kay yow li nga wax gëmoo ko donc ñu bëgg a daane rek wax askan wi nii xeex bi du xeexu politique de su lubalee élection defu ko opposition moom la ñuy joxaat doole bu bëri mu toog def lu ko neex te kenn du ci mën dara. dafa am xeex yoo xam ne citoyens yi li ñu defoon 23 juin def ko ci yeneen ak yeneen ba Sénégal egsi fii ñoo ko war a jël ñu war koo jël ci anam goo xam ne lépp lu ñu gis ni lii du dëgg du yoon na ci ñëpp jóg ñi ci war a wax nañ ci wax mais duñu toog ba réew mi tàkk ñuy doog a wax waaye ñi ci war a agir it nañ ci agir ñun loolu mooy suñu appel parce que fii ñu toll nii nañu xam ni li alxuraan naan yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim moo ñu dal deuxième mandat obsédé de ñii ba nga xam ne ren di nit ci place publique jaral na leen ko loola nag mun na leen jaral lu ne su nit ñi fa ba combat yi ñu xeex ba egsi fii ñu mën koo aar te loolu nee naa du combat wu acteur politique parce que acteur politique lu wax rek la ñu mën ak fësal mais acteur politique yëpp boo leen dajalu matuñu 400 000 combat wu peuple bi la c'est pour le Sénégal na nit ñi yeewu ba nga xam ne suñu nee lii jaaduwul ñëpp mën a génnandoo ñu ne lii jaaduwul parce que loolu rek moo mën a contrôler le pouvoir asalaamualeykum. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii président Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ci émission bi nga xam ne nii defoon na ko Walfadjri ci kanamu président Sidi Lamine Niass yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjanay firdawsi mu dëppoog li nga xam ne nii nag moom la président Ousmane Sonko di dund jamono ji nii ndax lan li mu bëgg a doon président de la République du Sénégal moo ko yóbbee ñu dem ba di ko teg ay coono dem ba di ko porter plainte mu war a jàkkaarloo Mame Mbaye Niang ci procès bi nga xam ne nii muy le 16 incha allah mu doon procès bi nga xam ne nii nag procès bu am solo la ndax bokk na ci procès bi nga xam ne nii
moo war a définir ëllëgu président Ousmane Sonko ci élection yi di ñëw 2024 ndax tey jii nii képp ki nga xam ne ni sénégalais nga képp ki nga xam ne ni patriote nga wala sympathisant nga Ousmane Sonko buy dem ca procès ba da nga war a génn nga bunge ko ci jàmm ak salaam yor sa morso bu weex wane ne jàmm nga andi mu dem ca procès ba ci jàmm ñibbisiwaat ci këram ci jàmm ak salaam ndax tey jii nii nit ki nga xam ne ni dafa bàyyi léppam bàyyi liggéeyam bàyyi famem bàyyi salaire bi nga xam ne ni doon na ko am ndax lan ndax sénégalais yi ndax lan pour doon président de la république changer système bi changer doxalin bi ba sénégalais yi ressource bi nga xam ne nii yàlla may na leen ko mu nekk ci suufu Sénégal sénégalais yi gis ci seen bopp nga xam ne nii jeunesse bi dootul jëlati gaal di dem ci réewu Europe yi lépp li nga xam ne nii yàlla may nañu ko ñu gis ci suñu bopp liggéey am Sénégal naat kon tey jii nii nit kooku noonu waru la gën a gore ndax tey jii nii président Ousmane Sonko dafa defoon benn déclaration wax na ne ginnaaw yàlla ak yonent bi dénk na boppam sénégalais yi kon tey jii nii nit kooku noonu bu wëlbatikoo dafa war a gis sénégalais yi ci ginnaawam mu xam ne ne kat xelam dal na loolu la ñuy ñaan képp ki nga xam ne nii patriote nga wala sympathisant nga dem bunge président Ousmane Sonko ci procès bi nii nga xam ne nii mu ngi koy waaj di ñaan nag képp ki nga xam ne nii patriote nga préparé sa carte d'identité élection yaa ngi ñëw ku amagul carte d'identité nga dem wuti ji carte d'identité bind ci liste électorale yi nga xam ne nii ñu ngi waaj a ñëw ndax loolu rek moo mën a fal président Ousmane Sonko mu doon président yéene bi nga xam ne nii am na ko Sénégal mu mën ko mottali sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf